yi mbaa yéen a ngi am jàmm baax. waaw maa ngi ci rajo bi direct waaw yaa ngi direct nii ci rajo bi BMTV. waaw man nag xalaat ci réew mi. dama farul nag di wax nag ci rajo lu bëri damay lépp tur yi maa ngi fii aux États-Unis demal nañ la ko. di wax suñu xalaat rek ci vraiment réew mi Sénégal li muy doxee yéeme na lool doy na waar ñi ngi ñaan yàlla na di waat jàmm réew mi allahumma amin. waaye nag jàmm ci yépp ci loxol président de la république Sénégal Macky Sall ci la nekk Macky Sall moom moo war a indiwaat jàmm ci réew mi moo fi def ay wi moo fi war a génne jàmm moo fi war a indiwaat jàmm ji kilifa yi ñëw wax nañ ñi am parole ci réew mi wax nañu moom rek moo war a indiwaat jàmm ci réew mi ñu ngi koy ñaan nag mu indiwaat jàmm ci réew mi ndax Sénégal lii xamu da ngay seetaan internet bi sa yaram day daw sax ci Sénégal vraiment lii moom doy na waar lool. non métti na trop. te man li ma gën a jaaxal ci mbir mi mooy diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr parce que depuis 2021 ba léegi nit ñi mënuñoo am jàmm ci réew mi ndax ñoom ñaar seen problème bi lépp nag politique rek moo ko lal ndax su fekkoon ne dëgg ak yoon lañ ñuy àttee konoon dossier bi jeex na bu yàgg kon buñ ko demee ba indi ko fii ñu dem ba ne viol amul menace de mort amul am leneen loo xam ne moom lañ bëgg a toppee Ousmane Sonko kon damaa yaakaar ne dañoo bëgg rek pour éliminer adversaire politique loolu rek mooy mbir mi. d'après sax buñ xoolee li Pape Alé Niang wax kese mooy mbir li juge bi nga xam ne moo defoon instruction bi moom li mu toppee woon Ndeye Khady Ndiaye moom lañ daan Ousmane Sonko te loolu toppee wuñ ko woon Ousmane Sonko mu nekk lu jaaxal. waaw voilà loolu moo jaaxal ñëpp loolu moo tax nit ñi kenn ku ci nekk sa xol daal di jeex fi ne instant bii nii du question ne ñi farak Ousmane Sonko rek ñooy génn ci mbedd mi ñi farak Ousmane Sonko ñi farak Macky Sall ak ñi seen xol bëgg dëgg ñëpp ay génn ci mbedd mi parce que vraiment wax dëgg yàlla li juge bi àtte foofu kenn da koo xamul wax dëgg neex yàlla li juge bi àtte foofu noonu kenn da koo xamul léegi nag liñ koy ñaan mooy mu deltu ginnaaw ci loolu muy def ndax réew mi amaat jàmm ñun jàmm ci leen ñun moom ëppal sens lépp jàmm. lan nga xalaat ci réew moo xam ne dafa toll diggante. mais nag ñi war a wax waxuñ mais nag Macky Sall moom. waaw ñi war a wax waxuñ buñ demee ba xale yi nga xam ne ñoo daan déglu ñuy wax sës ba génn ci mbedd yi di yàq. mu mel ni dafa rëcc mën na duggaat bu ko ne. parce que tamit dañuy yàqal koo xamante ne bi daanaka moom bokku ci. waaw parce que tamit wax dëgg yàlla li ñuy def noonu di lakk bus yeeg BRT beeg yooyu yëpp moom. ànd ak population bi mais justice Sénégal tamit Sénégal dafa amul justice vraiment bu ñu waxee dëgg rek te yàlla tax xam ne justice nekku fi. baal ma ñoo ngi jot benn message boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci clients yi nee nañ chers clients, l'État a décidé de suspendre Internet mobile qui connaît ainsi des perturbations. C'est tous les opérateurs. Nous exécutons pour les désagréments subis. muy lu doy waar lii est-ce que dara jar na ko ci àdduna. mais loolu dara jaru ko ci àdduna loolu mooy lan dara jaru ko ci àdduna Macky Sall nag réew mi nag wax dëgg yàlla nag réew mi kenn moomu ko ñun ñëpp ñoo ko bokk képp kuy sénégalais ci réew mi nga bokk et puis état moom continuité la ngay ñëw toog dem liggéey dem sa morom ñëw mais jeexal nga waaye ñeneen ñi fi nekk mais boo bëggee éliminer sa adversaire politique yëpp mais fan mooy nekk ci réew mi mais après suba fan la réew mi jëm gémmiñ nag moom bu waxul dëgg wax leneen dañuy waxante dëgg Sénégal Macky Sall moo mën a indiwaat jàmm ci réew mi mooy li nga xamante ni moom la teg Ousmane Sonko te jaaduwul mu teggi ko ba mu set bu ko defee jàmm amaat ci réew mi bu élection 2024 jotee ñu def élection kenn ku ci nekk seet ka nga neex nga votel ko dëgg la bu gañee réew mi ñu xam ne yaa ko gañee nga toog lii mooy mbir mi
di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah di tuub di jégalu bu baax a baax tàmm ma sax di woote ci rajo c'est la première fois. mais sama xol moo tàng. jërëjëf ñu ngi lay kontaane bu baax di rafetlu kàddu yi am na solo wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm mu mel ne am na ko nekkaat ci ligne bi ñu daal di koy dugal rek sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. salaamaaleykum sëñ bi. waaleykum salaam wa rahmatullah. allo. waaw allo salaamaaleykum. ñu ngi ziyaare yéen a ngi am jàmm baax. ñoo ngi am jàmm bu baax a baax. waaleykum salaam. yow rek la ñuy teewlu ci tolluwaayu réew mi ak jàpp gi ñu jàpp Serigne Bara Ndiaye ak. lan ngeen ci xalaat. dëgg la kay man de damaa dugg sànq laay ñu envoyé ma ko sama téléphone vraiment métti na trop sax parce que dëkk bi kenn amatul liberté d'expression comme ni nga ko waxee sànq rek vraiment métti na trop parce que Serigne Bara Ndiaye xam ko si dëgg moom dëgg la ak fu ma ci toog tamit dëgg rek lay wax dëgg fa yàlla Macky Sall nag ñu ngi koy ñaan bu bàyyi yi muy def ku wax mu jàpp tëj en plus surtout ñu jeunesse bi métti nañu trop te mu génn wax si troisième mandat bi tamit parce que comme ni nga ko waxee rek moom kese moo mën a génn baisse situation parce que métti na trop vraiment ñun ay sénégalais lañ ay jeunes lañ te si dëkk bi leen dëkk ñu sañoon yàq yi ñuy yàq yëpp du am parce que après c'est nous qui paye les pots cassés mais nag ñi dañ leen suñ ba si kanamu yàlla vraiment na bàyyi ko wax mu jàpp tëj après distribué ko li yàlla sonn nañ trop. li ñu jërëjëf bokk na ci li ñu jaaxal que mooy ku saaga dañuy gis automatiquement dañ lay jàpp ci saasa wax lu neexul Macky Sall te bu fekkee ñun ñi nga xam ne dañuy wax suñu xalaat ngir di ko ñaan day mel ni daf ñu dul déglu wala nu mu demee noonu. yéeme na daal vraiment yéeme na ay saaga sax mën na ñàkk parce que ku toll ni président de la république tamit mën nañ ko respecté am na lu mu yelloo mais nag na bàyyi ñu wax seen xalaat parce que dëkku tamit démocratie la nekk ku nekk da nga am liberté d'expression constitution yi moo ñu ko may maa ngi lay dégg sax nga wax na bàyyi ku nekk wax sa xalaat vraiment mais pour man moom saaga yi man na ñàkk daal mën na ñàkk. jërëjëf. waaw. jëlaat keneen ci ligne bi mbokk mi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay ziyaar sëñ bi. ñoo ngi leen di delloo ziyaara bu baax a baax di leen bëggee. waaw ñoo doon woote fii di si Europe bi nii di joxe suñu xalaat si li am Sénégal daal aussi. bisimilah ñu ngi leen di teewlu. waaw li am Sénégal moom métti na jamono ji benn métti waaye bu nga xamante ne bii fépp fu doomu Sénégal nekk ma ngi lay métti quoi li ñaan nag muy nguur gi muy Macky Sall mi nga xamante ne bii moo yor réew mi. dëgg yàlla mu wàcce loxoom bàyyi doomu aadama yi ñu libre kaas seeni droit mu may Ousmane Sonko jàmm moom la ñëpp di jooy. ndaxte métti na métti bu nga xamante ne bi xam nga gis say rakk say doom say jarbaat ñu leen di rey yenn façon rey yu ñaaw yu nga xamante ne bi xam nga loolu moo tax ñëpp mer di waxe seen xol di waxe seen doole te benn njiit rek moo fi nekk tey jii Sénégal ginnaaw yàlla suñu borom moom mooy Macky Sall moom moo war a mën a wàcce xelam ak xolam yërëm jaami yàlla yi xool ne tey jii moom doomam jëri Ousmane Sall la xaw ma nu mu tudd buñ ko jëlan di ko def noonu ñuy def rakki jàmbur yi du ko neex. dëgg la de li gën a nice mooy mu gën a yërëm peuple Sénégal bi xoolaat si yeneen réew yi nga xam du fa demee nii ñoom seen i président génn joxe seen kàddu affaire yëpp delluwaat si jàmm loolu moo gën a nice moo gën a rafet. waaw ñu leen di sant di leen gërëm di